أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم بوكي جروب داري مغني وأهل السنة والجماعة. سن بوك محمد أمين سالي لن زيارة دينيو ينتي سنو درس كفاف تي نياري لو بندي تي فرائد الوضوء مانام فراتي نجاب نجابنك منو جلت جابو manam ngannaay la ci ab julit. Serigne Touba radhiyallahu anhu dafani wa man bila tahrin yusalli abada duna daruratin wala bila daruratin fadhu fisqin bada laysa lahu bidhalika tayammumi yawm alqiyamati siwa jahannami. Bo amul ngand sax nga dem tim julli waxatuma lak nga baña japp far sa julli gog nga julli tim ci amo ngat yowal xiyam do ci amé ludul sawar jahannam. Waxon nañ len ni farate njap juroom ñaar la ñenti depo nañ ci manam ñetti ñu wuti ci manam ñenti depo nañ ci ni farata la ñetti nak depo nañ ci waxam farata la wala sunna la yi nga xamni si mom lañu depo ni farata la moy ñenti alquran inti ila qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila alka'bayn. Waxon nañ len yi am wuté moy yene ak rag ak mengale ciir yi ba xam yoy farata la wala sunna, waye ba wuté bi amé li gëna wër te gëna siiw moy yoy farata la. Ndax wax nañ ni sax bo doon japp ba ci digg ba nga rekki sa yene boba japp la yakuna manam ci misal benay bo xam da doon japp ci rebina di japp ba ci digg ba rebina bi tej mu japp ni rebina tej ni jeexna xamna ni du amal ndox mu joge fofa dem di wuti ndox far rebina bi xel day commencé wat ñap parce que rekki won na yeneem ndax rekki won na yeneem day jappat mom la muhammadul fall wax nako xawma ci téré bi la ko wax wala amna fu wax ni wa ci kan fi la ko wax sax rafdul wudu'i was salati was siyam yadur fi al athna'i la ba'da al tamam manam di japp ba ci digg ba nga dal di rekki yene ji wala nga wor ba ci digg ba nga rekki yene ji wala ngay julli ba ci digg bi nga rek yene ja budé ci bir julli ga wala ci bir koor ga wala ci bir njap ma julli ga yakuna koor ga yakuna njap ma yakuna benay bo xam dafa wor ba ci digg ba bopam di metti muni nak bop metti ba jaadatu mo tuko mun day dok muy dal legi day dok dem di jeli garab ga pour nan far bam demé di jeli garab ga fek garab ga jeex mu yonne di jindi bimu dakar ñu fek bop ba sedd lekul dara nanul dara bobu wa korga daf koy bis bobu da koy fay budé ramadana day agalé bis ba waye day fay kor gi day fay bis bi bu ko defé kon parce que dafa rek yéné ki nga xam day jappit momi tam bu rek yéném jappul day yaq légui nak ñent yi alquran tuli nak mom la muhammad mulu fal di léral fi muy faghsilu wujuhakum ben wa aydiyakum ila almarafiq ñaar wamsahu bi ru'usikum ñett wa arjulakum ila alka'bayn ñent ci yalla nak faghsilu la wax raxas yalla raxas la wax de legui nak dafa am luñu wax raxas am luñu wax masa am luñu wax tamas. Raxas moy sa cër di bomb ci kaw sa loxo di bomb ci kaw cër bi wala leneen ngay bomb ci kaw cër bi and ak ndox lolou mom moy raxas. Amna luñu wax tamas. Tamas nak moy sa loxo mi ngi romb ci kaw cër bi waye ndox waye dafa toy rek mi amul ndox toy na mi amul ndox bo tamas la tudd. Am luñu wax massa moy sa loxo dafa toy rek dafa toy nga diko massa ci cër. Kon massa dafa toy tamas mo manam amna ndox mais bari wul nam wara mel meluko kok tamas la yalla nak
dafa diglewul tans fenn yon raxas ak masala amna ciir yo xam dañ leena wara raxas am yo xam dañ leena wara masala yi ñu wara raxas na am ndox and ak rag legene bim ci dekké muhammadul fadl nak ni ci dars bi ngeen tim wal wajhu min qusasi ra'sin lidhqan wa dhahiri lihiyati in lahu takun tulan wa 'ardan min aludhni luludhn طولا وعرضا من اللذن للذن ومرفقا والكعب غسلا عمما تخليلك اليدين فيه حتما وفي الثرى وقيل ندب فيهما وملتقى وجه ورأس وملتقى وجه ورأس نغسلي وامسح بشعر الصدغ هكذا فعلي محمد الفال da fay misal yalla dafa ni bu ngeen de julli na ngeen bu ngeen waji di julli ci na ngeen raxas sen kanam nak dafa am gudday am yatuway gudday kanam ni commencé fi kawar gi di saxé sa kawar fi muy saxé fi nga xamni si mom lañu baxo xam kawar di fi saxé fofu la manam kanam commencé ci gudday ba ci sikim manam zakan moy fi nga xamni ci filosikim bi sax bu amé kawar gi rek tuddu lihya budé yaatu wayu kanam nak moy digënté ñaari nopp yi kon digënté ñaari nopp yi ak fi sa kawar di xexé ba ci sikim ak liko wër lepp dafa wara am ndox and ak rag lool moy raxas boko tamassé julli ñiap ma baxul boko masawé ñiap ma baxul mo na muhammadu fa wax ni wal wajhu kanam min qusasi ra'sin ni ci manam jebbik manam saxu kawar gi kawar bop li zaqan ba ci sikim wa zahiri lihiyati ak kaw sikim bi kaw kawru sikim indem takun lahu nek na ñeel ko manam mi commencé gudday bi ci fi kawar di saxé kawaru bop fi mi saxé ba ci fi sikim di saxé bu fekkenté ni ku amul kawaru sikim la ba ci fi sikim di sax la bu fekkenté ni ku am kawaru sikim la nak ba ci kawaru kaw sikim bi da ko ci bolé walé bu fekkenté ni sikim la bo xamni si fatul taraj manam bo xolé ci biir da nga gis derwa bu boba dang koy khalilay raxasale ko bu fekkene nak bo xolé do gis derwa kaw ga rek ngay rombalé motax mo ni wal wajhu min qusasi ra'sin ni joge ci saxu kawru bop li zaqan ba ci sikim wa zahiri lihiyati in lahu takun lolou moy kanam tulan ci gudday wa 'ardan ci yatu way nak minaluzni liluzun ni commencé ci nop ba ci nop wa marfiqan wal ka'ba ghaslan ammiman xam nga yalla dafa ni faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al marafiq manam na ngeen raxas sen karam ak sen ñaari loxo ba ca cioncha legi nak borom xam xam yi dañoo wuté ndax cioncha ci la bokale wala bokku ci tay boone manam man day doxna joge tengej dox ba Dakar boone doxna ba Dakar ndax fa Dakar digel ak tengej fa layam fofu ngay dox nga ba fofu wala dug nga bir Dakar manam dama dox fi ba Dakar legui dana firi doxna ba dug Dakar dana fexé dana firit demna ba fi tengej sédliko ak Dakar kon raxas len seen loxo ba ci ay cioncha dana firi laxasal seen loxo ba fa nga xamne fa la cioncha commencé waye day firi dugulal ci cioncha comme lañ ci wouti rek li gëna woor moy bolé wal ci cioncha mo tax bo rema ci khalil rasul ye dayni ma'al mirfaqayn la wax wa arjulakum ila al-ka'bayn ngeen dafa seen ñaari tank ba ca ñaari dojar yi ñaari dojar moy ñaari yax yi nga xam moy feñ ci suufu tank
ci suufu yel fi leel yel yam ñaari dojor yoyu mom moy kaabay ni yalla dafa ne ngeen taxas seen tank ba ci ñaari dojor ya legi ndax dang ci boole wa dojor yi wala doko ci boole walé li gëna wër moy boole walé ko ci motax mu ni wa marfiqan wal kaaba manam cioncha ak dojor mom ammi man nang ko matalé ras dan ci raxas parce que mo gëna wër kon faghsilu wujuhakum la yalla wax wa aydiyakum legui nak lan moy loxo loxo buñ koy wax ñi commencé ci cietal baram la commencé ba ca cioncha amna ño xamne ci njumte dañuy japp ni loxo buñ koy raxas ñi commencé ci tigu jara fiñu tek montre lañ koy commencé ba ca cioncha lolu ñu bari lolu lañ japp parce que netti won nako fi dama ma sa deg ci manam yagna ci émission yoy ñi def ci radio Dakar mu am ben jigen bu don laaj ndax emay dagan ka don tontu niko emay day bu fekenteni da nga emay sa tank bu fekke sa tank nga emay bu boba dafa aram mais bu dé sa loxo la aramul parce que fi ngay emay ci loxo du farata ci njapp te fi ngay emay ci tank farata la ci njapp ma xamni kon ki li le comprendre waye yalla def ka don ndaw sa don laaj lolou lu gëna dëkk dama dem ba ca mom maniko ki nga xamni ki la don tontu dafa joom boba jamono da fek jamono koor la fek goor gi alhaji mujib don tafsir alquran kero bama kon dama def kon ci tafsir ba wax ko fa kero alhaji mujib dama ko ñaan arrêté tafsir bi yag na lol sax mais bama ko fa waxe ñu bare bare dañ ni ñom kër ak lañ ko mësa sétlu parce que raxas bi ngay raxas sa ñaari loxo ca ndjal biir koku sunna su wayef la sunna la so xamni si boko faté sax ba japp ba paré du bok ci sunna yi nga xam dañ nan nga défaat ko waye do ba mësa julli raxas ñaari loxo boko faté jeexna faté ngi ko jeexna légui nak boy ñew di raxas sa kanam ba paré di raxas sa ñaari loxo nak bu boba lolu farata la nga dugalale ci manam buñuy wax loxo moy di commencer ci baram ba ci fi tenkhiyam lolu moy loxo ndax boy xol bo don tim yalla dafa ni famsahu bi wujuhikum wa aydikum minhu xam nga waxul yel marafiqi motax massa loxo ba ci tiku jara di farata ci tim njapp nak dafa ni faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al marafiq kon nga xamni loxo mi commencé ci ciati baram ba ci tigu jara li commencé tigu jara ba ci cioncha lolou moy khasab cioncha nak ci bopam mom moy ki mirfaq kon li fiñ koy gëna xamé dañuy barami loxo farata la dang ko wara khalil bu fekke ni da ngay japp bu fekke ni da ngay tim momitam farata la waye amna ñu ni bu fekke ni tim la dañ ko sop mo def takhlilu kal yadaini fihi ci njapp hutima manam waralef ne ko man nañ ko faratal wa fi thara ak ci tim waye waqila waxnañ ni nadbun khalil barami suñu sop la fiima ci ñaari loxo ya kon khalil ñaari khalil barami ñaari loxo ci ñap farata la manam wajib la waye khalil ñaari khalil barami loxo ci timit wajib la waye budé ci tim amna ñu ni dañ ko sop kon takhliluka al-yadayni fihi hutima wa fi thara wa qila nadbun fihima legui nak bu fekente ni da nga tak jaaro bo xamni matul ñaari deureum manam jaaro bo xamni am nga ci ndigal yow ko goor ci boy japp may nañ la nga bañ ko dindi boy tim may nañ la nga bañ ko dindi waye bu fekente ni jaaro bo xam ci epp na ñaari deureum boy japp aram na nga def lolou ga nga tek ko waye boy japp dang ko wara dindi
boy tim nang ko wara dindi wa multaqa wajhin wa ra'si nighsili wa amsah bi sha'r as-sudghi hakadha fa'li xam nga yalla dafa ni nga raxas sa kanam dang ko raxas bop dang ko wara massa legui nak fi nga xamni si fi la bop manam ak kanam fi lañ foron fa lañ foroncelo manam fi nga xam fi lañ digelo legui nak ñom ñaar fi nga xam fa lañ digelo bop dañ ko wara massa kanam dañ ko wara raxas muni bu boba nak manam nga gëna leunkel raxas bi manam raxas ko mu yobale massa motax muni wa multaqa wajhin wa ra'sin fi bop ak kanam fi ñu dajé ci sax saxu kawar bi neen lolu ighsil nang ko raxas baña joyal massa gi xana nga joyal raxas gi dal di koy raxas wa amsah bi sha'r as-sudghi hakadha fa'li boy raxas sa kanam kawar yi nga xamni si mo sax ci sa manam yaxul sudghu moy yax bi nga xamni si mo nek ci kaw lekh ta agul ci beut waw yaxu kar bi nga xam mo nek ci kaw kar bi mom lañ wax sudghu yax bobu nek fu fekke dafa sax ay kawar manam fu fekke dafa sax ay kawar gog ci mom bo ci accé nang ko masare manam hakadha fa'li manam ni nga ko wara defé wal wajhu min qusas ra's lidhqan wa dhahir lihyati in lahu takun tulan wa 'ardan min aludhni liludhun wa marfiqan wal ka'ba ghaslan 'amiman takhliluk al yadayni fihi hutima wa fi thara wa qila nadbun fihima wa multaqa wajhin ورأس نغسلي وامسح بشعر السدغ هكذا افعلي واخو ني نك بو اكسي تي كاور غوغو نغرم مسا تي كاور باي باسكو فوفو دافا تاخ لي ني رخص ياو دا ناي رخص كي بي ييب واو بو فكانتني نك دافا نيك كاور غو خامني سي كاور غو خامني يارام واغي فين تي بير مانام بوله كو خليل الله ييب nga بوله كو بو فكانتني نك بو سخلا بو تي اكسي نغا مسا تي كاو نيان يالله ماي ني ديك اك توب والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.